mbokki réew mi maa ngi leen di fàttaleeti ne dund gi état bi wàññeeti na ko pour yow mi ko xamul nga xam ko yow mi ko xam te di jaaykat it nga xam lan la état bi pare bu fekkee ne dangaa bëgg a continuer di dëgërante bopp ak di jaay doole askan wi lan moo la ci mën a fekk. mbokk yi kilo ceeb léegi yàlla dogal na ne ñi ngi koy jaaye 325 francs ku la jaaye lu ko ëpp bañal. suukar si mi ngi jar 575 ku la ko bëgg a jaaye lu ëpp lii bañal ba tëdd ca naaj wa. mburu mi ñi ngi koy jaaye 175 francs ku la ko bëgg a jaaye lu ëpp lii bañal ba tëdd ca naaj wa. bu fekkente ne bii nag yooyu yépp weesu na ma bëgg leen wax ki nga xam ne mi ngi bëgg a forcer ndax iñaan ak soxor iñaane askan wi lii nga xam ne ndimbal la lu état bi jëme ci ñoom bëgg ne force day yokk ay prix mbokk bul am kersa ci kooku déedéet kooku jërta yërëm te jërta am kersa ci moom ndax criminel la. jëlal numéro bii nga woote ñi nga xam ne ñooy service yi yor wàllu contrôle te man nga cee bañ a feeñ bu la neexee defal 800 maanaam 8 ngay def ak ñaari 0 muy 800 80 77 77 880 77 77 boole ca ndànk ka nga xam ne dafa nekk ci sab koñ moo xam sab xarit la sax mais forcé na ne moom du wàññi dund gi boole ko ñayor wàllu contrôle ñu dal ci kaw. mooy ginnaaw bu ma waxee ñooñu ba pare ma wax ak yow mii nga xam ne yaay suñu njiitum réew muy Alaaji Macky Sall man sénégalais lambda bi day maa ngi lay sant di la gërëm cant gi nag li ko waral mooy gëstu naa ba xam ne amul ci àdduna benn réew boo xam ne dund ga seeru fa. waaye gëstu naa tamit ba xam te gis ne li ngay def ci ay effort ngir sénégalais yi mën a dund ci jàmm bari na looloo tax man sénégalais bii nga xam ne citoyen lambda la ma bëgg a yëkkati nag kàdduy sant kàdduy ngërëm jëme ko ci yow ndax état yu bari am nañ moyen yuñ mën a subventionné la nga xam ne mooy seenu dund pour mu mën a wàññeeku te defuñu ko def nga ko ci électricité bi def nga ko ci denrée yi kon yaa ngi def lépp loo man ci ay pexe